léegi yàlla fa ma nattoon ma wéet di bay dama ko daan éeféerloo dama daan jàngale naan Seydi Ibra xéefar la Seydi Ibra murtat la di indi ay lay de teg li mu indi faydu bi may koy wax yu jon yu ñaaw waaye nag ma nekk ak ay taalibeem ci ndar yoo xam ne man maa leen doon jàngal xam-xam ci ndar léegi nag ñooñu ñoo ma doon cokkaas naan ma yow sa xam-xam bi boo xamoon yàlla ba ma gis nangu ci suma xol ne xam yàlla am na waaye nag ma ne su ma koy xam du ma ko xamee ci Seydi Ibra booba daan ma wax bàyyi ma ne su may xam yàlla yi da parce que li ma xamam ma ne daal comme borom mursi dafa wax ne yasabu seyqan arifal masaliki yaqii fi tariqil mahaliki yuskiru la isara aw wa yosilu abda ila mawla moom ba mu ne yasiru inda saka arifan bi wa xeyru wa xalla min qalbi fahaboo illa wa tawa li hadratu qudsi yi ma ne man rek maa ne su ma nekk ci guddi ci ndar ma ne hadratu qudsi yi mboolem sëriñ ci Sénégal si taalibe Seydi Ibra yi rek laa dégg ñu fay waxantoo hadratu qudsi yi su duutoon dëgg kon téere bii du ko wax parce que téere bii bañ koy taalif Seydi Ibra ñëwagul ci àdduna loolu ma gëm si ne xam yàlla waaye ma ne nag du ma ko xamee ci Seydi Ibra ci keneen laa koy gëstoo ma daal di def listixaar ñaan yàlla ne ko sëriñ bi nga xam ne moom rek ci laa mën a jàpp xam yàlla damaa bëgg nga wan ma ko ma tëdd nelaw gént gis baay boo mi ngi aji màkka mu ñëw mi ngi sol benn forog taxaw ne ku xamagut yàlla ku julleegut timis dikk ñu julli timis ma li xaamal ko julli ne ko damaa bëgg a xam yàlla mu ne ma fekk ma Kawlax gud bët jet ma bañ suma xol bi bañ ma dellu toogaatu dalee ko defaat guddik ñaareel ma fekk mi ngi toog ci benn piliyaan jublu penku nit ñaa ngi ñëw man bi may ñëw mbooloo dafa dem te mbooloo dikkagul ma ñëw toog ci kanam mu ne ma lan la ma ne ko damaa bëgg a xam yàlla mu ne xam yàlla rek moo la indi ma ne ko boo ñetti yoon mu ne ma yaa ma indee liñ ma yónnee gis nga mbooloo mii ñii fa ñuy dikk ngeen seen feebar ñii dikk pour problème mu dépasse ñii dikk pour problème mu nguur yow yaa ma dikkee liñ ma yónnee jox ma ay mbir ne ma def ko jàng heure julli bu ne léegi nga xam yàlla ma yeewu suma xol bi bañ ma dellu defaat istixaar gooy ma dikk fekk mi dina ndek bañ bu ma ko bañ ma ñëw fekk mi ngi tëdd ci lalam bi mu ne ma yow dégg naa da ngay firi alquran ci ndar ma ne ko alhamdulilah mu ne ma koo xamul yàlla du xam alhamdulilah ma ne ko xam yàlla moo ma indi mu jox ma sikkar ci guddi gi may ba ma yeewaa nag laa ne xay la xéwén neexut waaye yàlla yaay togg yàlla wan na ma mbir mi booba nag ma ne nag damay tërbiya man ci bàyyi laay tërbiya ñu ne ma bàyyi xaji na màkka te waaye boobu mbir ma fees dama fees goo xam ne man tuba benn taalibe Cheikh Ibrahima Fall bu ma nekk ñu koy tëy ba moo ma ne man am naa suma benn muqaddam boo xam ne bii een koosi la ne ajjuma ju jot dana julli si juma daa la bindal leetar soo dàkkee bisab ajjuma soo demee da nga ko fekk wala su julli si wut dañ la boolante daa la boolante soo mag moot ba mu yóbbu la leetar boobu laa dikk laajte kër moot ba ñu wan ma ko mu ne ma soo bay julli si wut tey waaye ba takkusaan jotee moom a yóbbu ba koosi na ma fekkee woon bàyyi toog ca pingliyaan ba jublu xibla noonu laa ko fekkee bàyyi toog ci xibla ba ma ne ko ma nettali ko sama yoon mu may ma wirda may ma